salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ñu seeti leen loo koo xam nag njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal jamono ji nag wëlbati nañ papier yi def nañ tourné passe am na passe buñ tourné am na sëriñ soo xam ne nag fa lañ jaare dem deuxième division am ñoo xam fa lañ jaare dem troisième division ñeneen ñi dem CFA ñi yéeg première division nag ci ñooñ leen di nekkal bu baax a baax a baax ñi indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajjee gun paquet bi buñ paree ngeen xam daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala ndànk-ndànk la fi jaar yéen ñi jëflanteeg moom atte bi foofu la kooko di kan sëriñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dina faral di nekk Dakar waaye mi ngi dëkk Touba Ndamaatu numéro bi daal mooy WhatsApp bi nga jot ko ci rek waxtaan fu mu ci nekk rek foofu lay doon balaa nga dem Touba fekk nga dajeeg moom nga ne woo ko fekk mi ngi ñëw Dakar loolu yëpp jot ko ci téléphone moo gën a wóor bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan di la bëgg. waaw salaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare suñu Cheikh ñu ngi lay ziare bu baax di ziare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a àndal liggéey bi di ñaan ci doole sëñ Touba képp ku dégg suñu kàddu noonu la ci fasal ak njégal di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm bu ko defee rek ñu teewlu la ba ci kanam incha allah. macha allah jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dégg ngeen li wax bu baax a baax a baax a baax léegi yow heure bu ma indee ku bees mën na doon kaañ ci ñiy seetaan Tektal TV mën na doon ngaañ ci ñiy seetaan Tektal TV yow de yaakaaruma di nga doon ngaañ yàlla nga doon kaañ ci ñiy seetaan di leen wax nag sama liggéey man farumaa ko client farumaa ko sëriñ dëgg laa faral sëriñ bu nekk ci dëgg bu client bi waxee yow laay àndal client bu nekk ci dëgg boo waxee yow laay àndal te lu ma ci man di doon na gañewu ma dara seen diggante bu ngeen amee milliard yéen la man daal li may mooy naa la jox numéro mu leer adresse am mu leer yéen ñaar a jëflante comme nag bu neexee lu ci ëpp doo ko yëg bu méttee dama koy yëg kon ngir yàlla lay neex rek may bañ a yëg jàmm di umpe sëñ Modou Ndiaye jaamu sëñ Saliou dégg ma naan jaamu sëñ Saliou ndongom sëñ Saliou moom sëñ Saliou sëñ Modou Ndiaye wàllum faj ak ñaan gis na ne ku ne ngi ci biir lu ne ngi ci biir yow loo jàng la loo dond la loolu la yàlla may la wala aw fit la wala ban fit nga am ba jàkkaarloo moom toog di wax daal foo ko teg wala xaalis nga yow Cheikh waaw li may njëkkee ak yow foofu mooy man bu ma dul xaalis waaw lii du ma mën naa cee bañ a nekk te am xaalis ndax li ñëpp di am naa ko waaye nag mbir day toll foo xam ne mbir day nekk ci sa deret nga bëgg ko nekk ci sa deret doonu bëgg fi ne nii bu fekkoon ne da ngay ñaanal nit ba pare di ko fay man faaw ci laay dund ci ngay dund ndax xam-xam dafa nekk ci sama deret ne ci sama xol ma bëgg ko sama waajur wu góor da ko daan def baayam daan ko def Baye Mor Ndiaye waaw baayam Dakumba Ndiaye ci Daaro Gay tund woo yëpp alxuraan ak lu fa mën a lu fa mas a xew baa ñu lijjanti faaw sama kër baay lañ jëm beneen ci tege sama kër waajur wu jigéen Cheikh Issa Gueye Bakura sama waajur foofu la bokk moom la nit daan boole ak nit nga ñëw ba agsi mun la diw mooma boole ak yow fajala sa aajo nga dem boo yoru dara nga tibb suuf jox ko mu dem waaye yemuma ca man damaa jaar fa ma war a jaar Cheikh ba jàng jotee damaa jàngi damaa gëstu boole ko ak jàng ndax gëstu da nga koy def am lépp wala nga doon am lépp waaye boo jàngut yaa ngi mbaam mu sa fitir ñoo yem xam asrar du looy ñëw photo ay copie nii rek teg da nga koy jàng ba ay code la waaw li nga ci mën a lijjanti du ñëw ñu jox la xaati mbir nga ñëw dem tegaat rëdd déedéet loo gis daa am aw yoon boo yoree sab caabi ñëw ci bunt bii te du caabi ba du ubbi waaw noonu la demee masha Allah jërëjëf sëñ Modou Ndiaye li nga wax am na solo bu baax a baax a baax kon daal mbir mi am na njàng am na dond am na gëstu lépp ngi ci léegi mu des sëriñ kon nag numéro bi bindal sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou da nga def 77 776 26 02 noonu la 77 776 26 02 77 ne 776 pour ku déggul daaj da ngay def 77 ba pare def 7 ak 6 ak 2 26 02 waaw 7 6 2 776 26 02 beneen bi nga def 77 193 92 72
ku déggul daaj mën na ko sonal 77 193 92 72 93 92 72 ah 77 193 1 la ak 9 ak 3 92 9 ak 2 72 7 ak 2 pour ku déggul daaj sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou nekk ci Ndamaatu numéro bi am na WhatsApp bu ko defal audio yi 10 minutes nag gagner temps rek nga kii ko nee na nag incha allah fii mu toog mën na fee bari tànk te ni duma kalaamee moom ndax lan dina ko teg ci yoon kuy jëflanteeg moom bu soobee yàlla diñ ci gis lu kawe njort wala ngaañ daal du ci am kon daal kañ leen ko jàppe dama ko waroon tuddee sëñ Modou Ndiaye kañ ci seetaan sax barke Rasulaay sëñ Modou Ndiaye léegi gis nañ ne yow wàllum lasraar dafa doon loo xam ne que da nga ciy wóolu sa bopp lool nga ne maam nit ki ba ci lasraar ay biddiw ak da nga koo xam sa ram loo xeet yooyu daal boo na wax lan mooy lasraar parce que seen sëriñ soo xam ne dañuy ndamoo lasraar mais leer na nit a nga fay jóge te seen soxla du faju daal léegi lan mooy lasraar seex lasraar waaw du communication bu jàll du explication toog lu waaye wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci boo amee xam-xam bëgg ki lay déglu te amul xam-xam waaw bu la déggee dana xam ne kii lii muy wax lu mu maîtriser la ki am xam-xam bu la déggee dana xam ne kii lii mu wax xam-xam la te dara du ko dindi da ngay wax lu leer seex seet waaw ramlu waaw li ma def ci émission bari na mboolem ku ma ci jëflanteel am na loo xam ne dégg nga ko sa nopp yow darajay alxuraan waaw am na loo xam ne yow dégg nga ko sa nopp may na la képp ku ma seetal man ba ne la defal sarax yi ak sarax yi nga sant ma ab liggéey man man na la defal lii ma seet ba sant la ab liggéey ma jël samay engagement man wax la li ma la wax nga def ko la ci des sama engagement la demal nga toog ne lu ma man dara man ba def na ba ne la defal nii ba nga def ko boo ko defee ci kàttanu suñu borom da nga ci am ndam ci loola ndax du doon lu may làmbatu bu ma ko mënul du ma ci sori boo ko mënul doo ci dugg waaw kon sa seet daal seet moom nit ki mën na bañ a coupé nga seetal ko wala da nga naan 30 minutes non man doxewuma yooyu seet yi dafa bari man damay seet ci ramlu di seet ci adat di seet ci listixaar ay wax ma chiffre bii ma wax la nangam loolu doxuma ci xanaa xamoo chiffre dox ma chiffre nangam nga ne Modou Ndiaye mime 40 la moo ci ëpp naari yu la loolu doxut existé wut faaw nga xam ilmu falak waaw ilmu falak faaw nga xam ko muy ilmu nu joom doo ko mën a wax ci affaire seet lu leer seet dafa bari ay mbir ak i sarax maanaam seet gi nga xam da ngaa ñëw ne ma xoolal ma say mbir ramlu laa lay defal nga bëgg a dugg ci mbir ne man nangam loola dama koy xool te danaa la seetal ci ramlu boo ma liggéeyloo danaa la seetal ci biddiw ba xam ni joom xam la ma war a génn xam say gàllankoor lépp ma def ko doog laa wax ne lii nga def ko boo ma liggéeyloo nag ma liggéeyal la te saraxit dama lay wax boo ko mënee def nga dem def ko ki nga koy def loo naa ci teg sama bët nag génn boo ma doon fay 1 million sarax bi doon 50 000 bu génnut du ma ko liggéey nag sarax seex ak dee sax mën na ko fa nga mën ngaa sangoo kaamil bépp ñu bindal la lu wér waaye lay problème bi mooy sarax nag sëriñ si ko man bëriwul ñu ko xam bëriwul ok na génn nga gis ko nga wax na génn ma gis ko wala nga yónnee ndaw mu ñëw ànd ak man ñu dem def ko wala su fekkee ne yónnee nga ma sa xaalis ma doy la maag yow ñooy ànd ci daral gi lépp lu may def ñoo koy ànd amul ay kii nii damay naan dañuy ànd man la diw sa nangam a ngi nii du ma photo envoyé ko fukki nit waaw léegi pour ngeen bàyyi xel xam naa li xew sëriñ si il faut ngeen comprendre léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu jàppee datu sarax bu ñu wutee sarax bi mën nañ ci téye danoo muus nag parfois duñ tudd tur bu dee góor la nga ne ko sa waay sa xar maa ngi nii gis nga ne maa ngi nii di la ci ñaanal est-ce que yaa ngi comprendre wax léegi bu dee jigéen la ma ne soxna si sa xar maa ngi nii tey laa xëy dem daral maa ngi nii di la ci ñaanal léegi boo ko defee 7 personnes ku ne la sa waay kay day mel ni yow la ku ne soxna si tamit day mel ni yow la loolu tamit day kii nga toog rek yaakaar ne sa affaire baax na fekk waa ji lekk na sarax bi moo tax sëriñ bu ci bàyyiwul lekk sarax di nga jafee jot ba yomba jot di woo ña la doon jafee jot nga naan leen génne sarax bi ak tamit am na bu sëriñ si def xeetu tappalet te dinaan dama laa géntal war ngaa génne sarax war ngaa def nangam boo ne yoruma ñu gaaw ne def naa ko sama xaalis après yaa may jox nangam xam naa système yu bëri Cheikh waaw man du ma def loolu man ku ma soxla yaa may woo yow yaa ngi ni daral nga xaaral ma xool la gis ngeen ko sëñ mu ne yaa ngi ni daral nga moom de mi ngi ni barke Rasulullah moom de sarax moom day leer vidéo nga ne daal kon yow sarax li ma la ci bëgg a leeral waaw boo ma seetloo sëñ bi dama lay ramlul waaw 6 bunt yi ne ci doomu aadama yëpp danaa la wax sarax yi nga génn ko waaw buñ ci xel liggéey nag waaw saraxu biddiw ak saraxu tabbian man maa la koy defal ndax fi mu ne nit ñi da ngay dégg ñu naan saraxu tabbian sa tabbian naari yu la jox ma tur bi gën a si nga jox ñu jël miim nga ne la 40 la loolu existé wul sëriñ ci dox yaa ngi ci ëral xam-xam da ko passé léegi da nga xam ilmu uróof tas araf yi wala nga jàng ilmu ñu yoom te ñu joom da ngay xam falak bi ni muy tegaloo mooy fukki weer ak ñaar ni muy tegaloo ci at mi xam bis yi semaine yi ni ñuy tegaloo bis bu ne am na biddiw bu ne weeru tubaab wala weeru olof yi nga wax ci weeru olof bi weeru olof maanaam man ko cee xool man ko cee xool weeru tubaab bi sans départ ci sa mental rek loo ci gën a maîtriser maanaam weeru yi at mi ni muy tegaloo weer yi ak bis yi
bis bu ci nekk waaw weer wa ngay judd am na burju buy taale burju bay taale nag weer woowa waaw bis ba nga ci judd bis booba am na biddiw bu ko moom bis booba nag waaw sa mbirum sarax bisu Kazu Rajab ku ci judd sa mbirum saraxu tabian lay doon mi ngi day aju ci ay juillet comme ku ñëw avril waaw ku ñëw avril waaw biddiwam mi ngi nekk burjoom mi ngi nekk xamlu biddiwam mi ngi nekk marix waaye marix dafa doon ñaar waaw nee na ci maayu muy aqarab bu fekkee ne daa ne ci burju aqarab ci maayu lay ne bu fekkee daa ne ci burju aqarab maayu la marix di nekk mais bu fekkee ne ci amlu la nekk ci naari yu lay nekk waaw fukki burju yi ak ñaar waaw burju la ak kawaakib waaw fukki burju la ak ñaar léegi fukki burju yi ak ñaar juróom-ñaari kawaakib mooy juróom-ñaari biddiw yi dox ci biir léegi burju yooyu nag burju bu nekk biddiw da ca ñëw ñaari yoon ba mu des xamar nekk ci burju sartaan benn yoon la ci ñëw ak asad waaw samsu nekk ci samsu ci burju asad ñoom ñaar ñoom donc ñoo ci ñëw benn yoon ci biir ñoom ñaar ñoo ñëw ci benn burju yi waaye yeneen yi ci des yëpp dañoo ñëw ci biir burju yi ñaari yoon biddiw yi ñëw nañ ci ñaari yoon ba mu des sartaan burju sartaan di xamar ak aset burju aset di xamar yeneen yi ci des yëpp ay zoal ak mustari yooyu yëpp ñëw nañ ñaari yoon léegi nag bu boobaa da ngay xam consulter kii ba xam naari yu la wala hawa yu la wala turabi yu la ça dépend ci ni ngay sukkandikoo bu fekkee ne xam nga nu joom laaj date de licence bi xool ban weer la judd da ngay daal di jubali fee xam ne kii lii la bu fekkee ne naari yu la comme ku judd juillet comme ku judd juillet waaw comme li ma lay expliqué bu fekkee ne juillet nga da ngay xool le 21 juillet ba le 22 ja waaw at ba lu mu ci judd rek nga xam ne kii burjoom lii la biddiwam lii la tabbi am lii la waaye saraxu biddiw ba lii la fi ne li waral nit di am ay conséquences muy dox ba mu yàgg muy taxaw wala muy feebar di am ay këf da ngay gis burj yi buñ contranté rek mooy waral loolu moo tax boo ko xamee da ngaa war a ñaan def lu ñaan waaw bu dee ne naar yu la nga nekk samsu nekk biddiwu samsu bu boobaa sa saraxu tabbi ak sa saraxu biddiw ñoo bokk waaw lépp naar yu ngay saraxee bu mën ngaa nekk zuwaal ca daloo waaye mën ngaa nekk zuwaal ca jaddu bu boobaa sa saraxu zuwaal ca daloo kii lay doon hawa yu lay doon njanaaw bu dee saraxu biddiw ba ca jaddu trois bi yu lay doon luy sax suuf di ci ñore noonu lay ñaar mën nañ bokk ndey ak baay tax sax duñ bokk sarax duñ bokk dara déedéet saraxu biddiw ak saraxu tabian ñi ko ci bokkale maanaam nit ki man boo fekkee da ngaa dajeeg yow sa biddiw sa saraxu biddiw ak sa saraxu tabian di benn da ngay am rek mooy koo gis muy am xéewal rek problème mu cat lay xaw a am te bu fonkee ñaan rek dem waaye ñeneen ñi des ñu am ay conséquences yëpp nii lay doon biddiw bi saraxu biddiw bi ak tabian bi dañuy contranté fi ne couleur noonu la demee bu dee jaaro yii dafa am couleur tabian am na couleur biddiw bu fekkee ne dañ lay liggéeyal ab jaaro boo xam ne fayrus lay doon ter bi doo nga ci teg bu boobaa couleur biddiw ba ngay jël mais bu fekkee da ngay liggéey dara def ci biir jël per def ci couleur tabian ba nga cay def ñaar yëpp da ciy am te bu ci nekk jaaro yi te noonu bu ci nekk day am saraxu biddiw ba day am saraxu tabi day am am na ñu yóotu jaaro da xamante wuñ ci yooyu yëpp loolu nag bu fekkee ne xam nga ko ba ci mbubb mi ngay sol nit daa am couleur dafa am couleur waaw couleur boo xam ne boo koy sol di lijjanti mbir sa mbir day baax darajay alquran xam-xam du lu ñu làmbaat ak parfum yëpp wala yooyu noonu la mën a demee bu ko defee nga mën a xam kii naar yu li muy saraxe bu deen turab yu li muy saraxe boo déggee ñu naan laay da ngay saraxe ay ceeb ak yi li ñax sol suuf lañ la wax ba tey foofu gaa ñi ngi fiy daanu dañuy jël ay ceeb naan la pepp ñam bi li ñore ci suuf wala soble wala pataas xam ne ci biir nga koy sullee mooy saraxu turab yu waaw bu dee saraxu hawa yu mi ngi nekk ngelaw lu am njanaaw ay picc wala ay picc wala ginaar wala xeetu yu demee noonu bu dee waaw bu dee maa yu ay soow ak ndox mu sedd ak xeetu yu demee noonu bu fekkee ne nit ki consulté nga ko mu doon maa yu bidéom doon marex ba pare mu nekk ci burju xaqrab kooku day faral di am ay problème mu rab ku am xéewal lay doon nag waaye bu amee ñaan rek dana ndax suñu borom seex moo ne wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayy moo ne lépp loo gis rek ci àdduna ma bind ko ci ndox laa ko bind amul lu mu ñaan manqué ci écran bi nga bind bu baax léegi nag kenn ko ci xamante ni yow sa tabian maa yu la nga xool ko ne ci burju aqrab wala nga ne ci fi ne maa yu nekk maanaam kooku ku war a am xéewal lay doon ndax boo gisee arafi maa yu arafi naar yu arafi hawa yu day am kenn ku ci nekk am na araf yoo xam ne am nga ko ci misaanu uruf da nga koy ber teg nee bu jaroon teg écran dama koy teg waaye dama man jàngale wu ma xam-xam damay yee nit ñi moo ma fi tax a toog waaye bu doon jàngale xam-xam ndax dama ko amee du nii damay leeral leen li ma côté ko li ci des ku ma woo danañ ci jokkoo araf yi nga xam ne ci maa yu la nii la yi ne ci hawa yu nii ne ñetti trois bi yu nii léegi bu fekkee ne ki ne ci maa yu moom ni ma la war a waxee ne la moom ku war a am xaalis lay doon bu xamee la mu war a def maanaam xeeti rab yooyu moo ko yàqal ak yi mu war a def noonu léegi bu fekkee ne da ngay jël xaalong di wiit ca xuróofi maa yu maanaam ci kii nga njëkk arafi nuuraanu ya ahamun saqakun alaun yasun taranun xaaf moo ci am tomb yeneen yi araf yi ci des yépp ci nuuraanu yi lay dox
nun moo ci amul tomb ak waaw léegi bu ko defee nag da ngay jël ci arafi tabiyan yi jël xaalonk jël laam jël alonk 8 jël laam 30 jël xayin 70 jël ra 200 boo calculé loolu mi ngi lay jox 308 nga calculé ko ban tur yàlla la jàpp mooy rasaax waaw rasaax ban ci lan lay dox ci alal lépp foo ko xoolee mooy suñu borom moo ne wa jaal naa minal maay kulli seen ay moo tax ku sa biddiw doon maayu boo xamee la nga war a def maanaam yow ay jafe-jafe ay tolof-tolof ngay am nii waaye boo xamee la nga war a def di ko def moom doo manqué dara ndax suñu borom moo ne lépp maa ngi ko bind ci ndox moo tax sarax am solo te fintu ni làmpute gi maanaam nga war a saraxe loo xam ne sa bopp day faj nga dem saraxe loo xam ne bopp tànk ya yëpp day mujj ànd di metti mooy sarax yi gars yi def ay man ñi may woo ci àdduna naa ma damaa saraxe gisuma dara ñàkk a maîtriser sa sarax moo ci nekk darajay alxuraan sarax ak dee sax mën na ko fank waaye da nga koy xam du nañu làmbute wala kon daal yow koo seetal boo ko waxee saraxam bu ko defee bu ko neexee bu xulóog yow sax affaire mbay baax seex man su ma la waxee samay sarax man su ma neexee mën naa koo côté waaye su ma la waxee li ma la war a wax lépp boo ko defee doo ñaanlu fi ne sarax bi ba ma wax la ko sax problème la damay bàyyi ba discuter ndax xam nga li tax mooy da man jëflante naa fekk ay nit du benn du ñaar ma wax leen sarax ñu def ko ñëwaatun darajay alxuraan dañ ne ma damaa saraxee lii taxaw te da giñ naa ko sëñ Tuubaa dañ ne moon danañ jëflante après waaye bañ defee sarax yi woowaatuñ ma bañ ma waata lépp sotti na lay wax wala nga woo ma ne ma nangam sàngam dama koy uti mu urgent dama naa la defal sarax sàngam boo ko defee du taxaw kon daal yow sarax nga maîtriser man ñi ma xam ñi may liggéeyal fii ba bitim réew ñi ngi may dégg du ma ko sàggane sarax mooy sama priorité bis bu set daanaka ci sarax laay nekk sarax moo mën a fànq lépp fi ne boo xamee sarax la nga war def boo ko def fi ne ñaan am résultat yi du doon sab coono ci fi ne nii li gën a jafe gaa yi li gën a jafe gaa yi muy résultat darajee alxuraan nit du ma ci sut du ma ne maa ko fi dàq nag maa ko fi dàq ngeen dégg ab dox la téléphone bi lu dul jeex loo xam ne tamit yooyu laa yàkkamti jeex na loolu moo ci nekk boo amee sa date de licence da nga may jox sa date de licence boo ko amut maanaam dama lay ram loolu xoolal la ba pare laaj sa date de licence ñaari seet laa lay defal waaw seetu maanaam saraxu jafe-jafe dafa am saraxu aajo am saraxu jàpp ndal mbir am bëgg a dugg ci mbir wala xoolal ma samay mbir lépp wala nangam laa bëgg nga xoolal ma ko wala sama sarax ngir la ma def samay mbir baax lu ci nekk rek boo ko bëggee boo ma contacté ma wax la fa ngay jaar wax la na nga def boo ko defee danga ma woowaat kon daal fi nekk ni genre kii remaniement war na mën a am koo xam ne que tiit na diggante boobu mu tiit ñu ne remaniement bi lundi la bu gisee yow ci weekend bi mën nga ko defal sarax boo xam ne que maanaam du fa dégg lu ko metti Seex man nit woon na ma bitim réew bu laajoon tudd tur ma tudd tur fii ne ma fii la ñuy ñëw bis bu ñu ñëwee man la ñuy yóbbu jox nañ ma këyit waa ngi nii damaa war a wuy ji ba ma ko xoolee ne ko yónnee ma nanga mu yónnee ma ko vidéo yi mën naa la ko wan mën naa la wax tur xam nga lu ma wax dane ma toog naa waxuñu ma dara dem naa di yóbbu këyit ku ma dem ñu ne ma bindu ma ko kii ñëwut barki Cheikh Ahmadou Bamba comme dem mën a bind ko ma nga ci état yi mi ngi may dégg laa la dara jay maanaam këyitu fi ne da koo ŋàbb ba barki démb la ma mujj ne ma maanaam fañ daan toog dañ leen fay dàq moom ñu ciblé ko loolu jaaxal ko loolu ma xool ko ne ko yow da ngaa doon nit koo xamante ni coow daa toog ci fi ne bu ñëpp ñëwee ci yow la ne jubal si mu ne ma nii la demee effectivement ma ne ko defal sarax sangam ak sarax sangam mu def ko nee na ma toog naa ñaari mois kenn woowu ma dem di yóbbu këyitu koo dem ñun la bind ma ko barki Sëñ Tuubaa ak tey ñu war laa yóbbu police tey nga woo ma ñu jot la convocation boo demee bu yeexee nga ba ko fa dara Sëñ Tuubaa booy dem di ñibbi si jàmm ku dëgër bopp takki gàllaaj bëgg koo yóbbu nag wala kooku day rep Seex yow sa jëmmi bopp nit ki boo ko consulté man boo amee gàllaaj ak boo amee rab kenn ku ne ak fa ngay jaar waaw jàpp non di comprendre loolu wax dama ne nga def sa liggéey bi pare waaw ka koy tëj tamit mel ne kun xabtal na mel ne bu ko tëjul du am jàmm boobaa nooy def bu ko tëjee day am problème mën ngaa jaar ci sarax boo xam ne xam nga irsan dafa am ñu woo la ne la irsan nga def sarax ci irsan toog dagg sab xawaatim ci aliway xànjar toog si kor ko jàmm ci njëkk moo ci mujj ndox mu sedd lañ ci sotti fi ne ab sëriñ war naa maîtriser turu yàlla waaw ilmu xawaatim ilmu uróof ilmu falak mooy xam-xamu biddiw loolu faaw nit war na ko man ndax fi ne ni cooli li muy bari gaa yi amul baag la nangam boo ko bindee sango ko nangam boo ko bindee sango loolu mooy sëriñ TikTok yi loolu kamaatara la rek loolu tamit war nañ ci wax de sëriñ am jotu nekk ci TikTok bi di live moo tax billaay ku ci tegul ci say mbir ci yoon da ngay wàcc deuxième division kuy seete lu seer dem bay seet gratuit ci TikTok bi loolu def résultat ko gën a wóor loolu def dëgg ko gën a wóor man nag am na ci yoo xam ne que nekkuma ci sëriñ boo may gisal ba gisatu ko man daal xam naa ne lu ma di doon sutura laay dundee en tout cas daal képp kuy def résultat bu doon sama noon nga sax fu nit nekk dinaa fa yebal ne leen jàmbaar la mais nag defoo résultat man nekkuma ci dil ak yu mel noonu nag da ngay def lu leer clients yi di bëgg buñ munta bëgg buñ bañ a mer ñu bañ a mer ko teg ci yoon rek ñu ànd dem am na sëriñ soo xam ne que depuis LCS ba léegi xewiwul ñi ngi ak man comprendre koo xam ne que nag sëriñu 2023 nga 2024 ay ca 2021 2022 ay ca sëriñ boo xam ne li nga yor bëgg nga ko ba sax njaboot aw ko di nga ko ñett di nga ko teg ci yoon dinañ ànd dem man daal résultat mooy sama xarit te da nga ne résultat moo tax loolu mooy sama xarit bu baax a baax jàppale ma ci ndam yi nag gars yi bét bu baax a baax
léegi nan nga jàngatee jafe-jafe comme par exemple joueur bu signé woon am na benn joueur boo xam ne que dafa signé Barça Lamine Yamal moom xale bu ndaw la 15 ans la am nii dem na signé di football Barcelone fii nag ku fi amoon 15 ans bëgg a dugg ci nawetaan ñu ne xaaral xale nga bëgg a doon sëriñ ñu ne xaaral xale nga bëgg a doon politique ñu ne xaaral xale nga lan moo tax côté xale la yu mel noonu te xale la ndaw soxla moom la lislaam soxla moom la àddina soxla ku xale bu ndaw bëgg a dem ci club bi mag wala tekki lu bari mën nga ko dara. Cheikh waaw àdduna si ñu nekk fi mu toll nii tembe. waaw lu fu waaye dugg akuk neen da nga ci génn akuk neen. ñaan yàlla li mag ñi yoroon ba tey mi ngi fi. am na ñu tege ci aw yoon. ay mag ñu ko yor di ko jàngal ay xale yu tege ci aw yoon man xam naa ay sëriñ yu def ay résultats. waaye loo gis nag day am mbuubit. am na ci ñoo xamante ne ñi ci ëpp nag moom. waxuñu dëgg maanaam ngir boo xam bu jógee rek ñëpp dugg jóg ñëw da nga gis ñoo xam ne dañu ci dugg ngir luñ am. waaye bu pënd bi wéree ku yorut lu wér dara jaay alxuraan 1000 francs doo ko lekk ndax nit ñi ngi yeewu ndax toog naan lii maa ko fi dàq nangam sàngam loolu yomb na waaye toog wax lu leer nit xam ne li nga wax lu leer la maanaam adduna moo demee noo xam ne fi ne doo dugg ci ak ñenn yow côté jaaro ngay wax nii man tey par exemple sama téléphone maa ngi ceeg koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kéeti ciment ci nekk koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kéeti soleil ci nekk léegi nag foofu nag da ngay seen client buy ñaan lu naan la man jaaro taye la takk naan la jaaro man ko man sëriñ booy dem waroo forcer sa bopp jaaro wala ndomb wala nangam yow daal la fa yóbbu xam nga sa jafe-jafe nu mu deñee nga war a xam nag nga bàyyi koog moom nag mais gis nga ci laa leen di jox conseil ma ne leen jaaro ki koy defar dafa war a sérieux ki koy defaral am rafet njort ñaar yooyu mooy ànd mu jàll boo rafetoo njort te sérieux wul di jàll bu kéete rafetoo njort du baax sa jaaro bi nga takk moom ku ko bëgg dina diis wala seex bii moom waaw nañ ko nëbb nii ci biir ndax du jaaro boo xam ne ñëpp ko attan ndax bii ci sa tabbian lay dox ni ngay nooyee lay nooyee waaw loolu day am jaara booy nelaw liggéey nit ki ci burjoom ak tabbian am nga xam ne jaaro bi day dund day am looy sikar bii moom doo ko jox ko amul jot ku nekkul ci wàllu kurus ndax boo ko yoree yow mi ko moom da ngay sikar te aajowu ko am man nga am beneen te du ko jar seex man nit ñëw na fii barki Demba Njaay ne ma entreprise laa seere woon fii ci Ndakaaru daanaa xëy def ci sama oto million di dimbale nit ñi dem na ba buy ñëw sama kër car rapide lay jël Colobane maa ngi waat ci alxuraan lii may wax nii bu ci woote jotoon dana woote te buñu paree mën naa laa jox numéro nga woo ko fu ne dugg na fa andil na ma jaaro boo xam ne koo xam ne mi ngi ne ci fii télé yi bi mu ko dajjee këyit yu weex a ci nekk envoyé na ma ko sama téléphone mën naa la ko wan nee na ma 300000 la ci joxe aku bitéel ba mu ñëwee mën a ko dindi ko mu ne ma dugg naa fu ne sama benn waaye moo complot ko sëriñ nee ma hôtel sax jëlal naa leen ko Maroc ñu dem waaye gis nga bi sangat yi ma ko njëkk a jox ba mu génnee saraxam boppam mi ngi fii Dakar sangat yi ma ko njëkk a jox ba mu ko defee nee na ma ñi ma doon ñaari nit woon nañ ñoo xam ne ñi ngi woon sama xaalis 300 2013 kenn ki damaa woo suba kenn ko woo ma ci ngoon ma ne ma nag moo tax ma jaaxle ma woo la nee na ma su ma tëddee damay gént lu ne ma wax ma ko man ko lépp dana ñëw ñetti société darajay alxuraan yu nekk bitim réew ñoo koy contacté bis bu set mu ñëw ko la ban ci man ma ne ko léegi da ngay xool fu la ci arrangé fu salaire bi ba le premier bii la commencé tey la ne ma boo ñëwee Dakar woo ma ñëw fa boole na ma ak magam ma ngi ci Italie seen société fi ñuy liggéeyee moo benn ñag ñu di leen fa andil problème barki démboo Njaay lañ ma woo biñ ma wooyee jox ma tur yi ne ma nag buñu jàpp mën nañ cee dàq bay wu ñu laa leen ci laaj ak gënaar ko ba ma ko liggéeyee fa la yem démb la ma woon ne ma lépp rek la ne fi ne loo fa làmbatu bu la joxee tur tubaab yu jafe yooyu itam di nga ko mën a bind ay matawus ay seex loo fi làmbatu ëllëg da ngay sëgg fexe ba bu la nit mu wooyee lam la wax xamoo ko xamal ko man nga dem ca waaye bëgg a lekk xaalis lu fu waay dundee war na koo lew adduna fi lu fi waay doo xam naa sóoraale loo xam day joram bëgg a nekk nag di yendu ci garam place yi ak di fanaanee live ba bët set bëgg a yàlla dafa am fulla boo toogee ba mu neex la nga ñëw aajo ñëw nga bëgg ne yàlla day bañ maanaam sa xaj bi nga xamante ne mi seex yaa ngi ko yor ci kër gi di ko defal lu ne boo jógee mu topp la bu keneen ñëwee ci kër gi ñu dem buy dem est-ce que dana ko topp léegi nag boo toogee di wéral yàlla li yàlla bëgg nga ne ci yor turu yàlla bu mu ci mën a doon di ko doxal boo demee ba aajo ñëw boo toogee boo ñaanal suñu borom mu nangu mais ne ca la neex ba pare nangam ñëw nga bëgg ne da ngay woo yàlla dafa amee fu la day bañ ab sëriñ day jub sell di lekk lu lew di liggéey turu yàlla di wax dëgg surtout téléphone ku la ci woo ku sa xaalis dugg bu la wooyee jot la bu la jotul soo paree nga woo ko waaye am na ñoo xam ne bu ñu la waxee ba xaalis ba dugg doot jot kaa yi ma ci yor nag suuf la te man fii ba adduna mosoo dégg ku ne mën naa contacté sëñ Mun Njaay woo naa ko nanguwuma jël wala jotuma samay ñaan amul foo mën a nekk ci réew mi ko ma woo man ngay jot man soo ñëwee fa ma dëkk boo fëggee maa lay ubbil te pourtant samay rakk ngi toog di may bindal man maa lay ubbil booy wax man ngay waxal teg ko ci yoon rek waaw dee leen wax tamit am na beneen xeetu toppale sëriñ boo xam ne que sëriñ si yor nañ ko gën a bàyyi ko xel dañ lay ñaanal ba pare nga joxe sa xaalis ba pare ñu wëlbatiku jox la ticket ne la joxe nga lii léegi nag jox la lu compliqué loo xam ne que lii moom dem football yi Barça sax gën a yomb boo ci manqué nag ñu ne la anam non ticket bi la non kii ak traitement
léegi ku àggaliwul traitement lu ci nit man fekk parfois traitement bi mën na laa nga xam passe bi moo ëpp traitement la ngay fay ngir bàyyi xel yooyu bu baax a baax man nekkuma ci kuy sonal nit ñi ku leen mën a jariñ affaire américain laa gëm dafa weex dafa ñuul dafa bleu mais munu ma naan ak tamit sëñ si yor nañ beneen mbir tamit de xaw ma tappale la xaw ma jox lay garab nga fay sa xaalis bari ñu ne leen rab yi yàq nañ ko ci yoon wi balaa muy àgg. maanaam xam nga loolu boo ko gisee. am na ci ñoo xam ne bu fekkee ne yow xam nga ne rab da koy yàq. waaw doo ko côté. man seex li ma bind jox la yow ngir. nga utiliser ko mu dindi say gàllankoor. keneen mënu koo sangoo. ndax xam nga li tax sama fi ne sëriñ boo fi gis mu doon kamatara xam nga am na loo xam ne bu fekkee ne ca nga bëgg a sukkandiku jëru ngay dem ci kenn du ñaan nangam boo ko bind nangam boo ko bind bu doon loolu kenn du ñaandu da ngay xool ki nga xamante ni bi daa wéet ak yàlla ne ci jël lépp ne ci xam ko maanaam fi ne coole li muy bari sëriñ yi koo fi gisul mooyulu ma sëriñ bu xam xawaatim di ko dagg moo xam mu sàlla su xasaali la moo xam mu rabban la moo xam kuntu yi la moo xam ala zeynab moo xam siratu daaxil kardafat yooyu yëpp aajo am na ci yoo xam ne boo ci dugal du échec da ngay adat tur yàlla yi nga soxla ca bay dox ca aajo booba adat aaya alxuraan bi dox ca aajo booba jël taalib ak mat lóob ki ngay liggéeyal turu ndeyam ak turu baayam boole lépp boole sa jumla li nga bëgg a def biir lépp nga def ko aajo ba diffusé bu dee da ngay bi ngay diffusé la nga diffusé bu dee bi ngay moyen bi diffusé doo ko moyen moom nga def bu dee da ngay ñëw rek dugal di dolli nga dolli ba xaatim ma mat nga tëj boo ko defee ak petit léegi ñu may ñu kilim tuuti ñu noppalu tuuti waa asene bu ko defee yow da ngay xool boo paree boo dugalee sa xawaatim ba pare fa kasara bari nga dugal fa ba pare dil ko yëpp ngay wàcce bu ñu tolloo sangul baax na bu fekkee ne wàcce nga dil yëpp ñu manqué boo sangoo doo gis dara bari na fi ñoo xam ne nag dañuy ñëw fekk ab xaatim ñu sol ko am fees ne la lii ci loolu lay dox li mag ñi daan def di ko nëbbu nga jot ci ne bii ci xaatim bii nii lay dox nga dem di ko desee dañ ne la xaatim bii ci ne dox waaye lañ ci dugal duxu ca maanaam moo xam ne day duggee buñ ne la day duggee kursi yu wala ñu ne la day duggee naar yu wala ñu ne la day duggee xawaat yu wala ñu ne day duggee maay wala day duggee xutbu wala lawxu wala xalam loolu lañ lay wax maanaam ci bët yi lañ la jubloo waaye waxuñ la leen ci xaatim bi ndax mën nañ ciy liggéeyal seex expliqué loolu nga ñëw kamatara loolu dem jox ko seex maanaam seex lam doon lijjanti da nga koy gën a yokk ay problème moo bari nag client bu ci muus yoral sa machine calcul xaatim bu ñu la jox bala nga koo sangoo wàcceel bil xoy peese ko man am naa ko ma woowoon ne ma man xaatim boo ma jox sama machine laay teg dilo yi day wàcce yëpp buñ tolloo buñ ko bokkaloon ko tax day sango nee na buñ tolloo du ma def boo ko sangoo mënoon naa fekk ngay tàkk jër nga bëgg loolu yokk waaye yaay gën a rës taal bu amul lu ko barke sëñ Tuubaa kama tara boo ci dox yaa ngi ci erreur ab sëriñ day man xaatim xam nu jóom yaa ngi dégg yor turu yàlla xam lu leer di ko liggéey mu wax ni wax laaja nga toog lijjanti ko ne ko lii la mu def sarax nag surtout ku ko gannaawal yaa ngi ci erreur waaye nag sab sarax doon ak ginaar ñu laaj la nag wala gëlëm yooyu dina ko tappale nangam sàng noo mën a ñàkk man li sarax bi doon laa lay wax su ma koy jënd waxaale woo fay ba sax da nga ciy teg sa bët bu la neexee it ma wax la nga yónni sa ku jënd andi ñu defar ko man daal ñor li ma ci ñor mooy xam nga lan moo ma leew man li ma séq yow nga di ma ko fay waaye sa sarax sa mbir la bu doon téeméeri junni nga di ma fay juróomi junni bu génnut du ma la liggéeyal waaw loolu moom na leer ndax man xam naa li ci nekk loolu noonu la ci laay dox waaye nag laajuma kenn ay saraxamit su ma ne laa defal ba mu leer ban ma gis soo ma doole defal ma ko maa yow koy ànd boo amee koo yónni mu ñëw yónni ko ñu ñëw mu fekkee ñu def ko ñi ma jëflanteel xam nañ ci lu leer sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dafa am beneen wax bu mu wax bu neex ci biir Tektal xaaral ma joxaat leen numéro bi te jàll ci wax boobu parce que wax boobu am na ñu daanu ñoo xam loolu mën na leen tekkiloo ngir bàyyi ko xel bi dal 77 776 26 02 77 776 26 02 sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou beneen da nga def 77 193 92 72 77 193 92 72 sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou numéro yaa ngi ci écran bi bind bi leer na dijj na te sa bët bu amul problème rek li ma wax amul problème mu nekkul Dakar nag dina nekk ndaamaatu woo ko appel normal bu jafee nga woo ko ci whatsapp bi boo ko audio mu yéex a tontu dooleel bari ndam ñi muy waxal a bari nee na daal bu soob yàlla liggéeyam dina ko teg ci yoon lu mu mën lay dugg lu mu mënul du ci dugg du sëriñu 2021 2022 2023 2024 déedéet sëriñ la boo xam ne que li mu yor da koy ñett teg ko ci yoon bu baax a baax kon ku jëflanteeg moom yàlla nga ci am lu kawe njort bu baax a baax loolu laa ñaanal ñëpp di leen wax ne sëriñ bi dàq naxaati nag bu sañoon comme ñaanal mu nangu waaye nag dee leen xool sëriñ si nga xam ne que même yéen ñi yor sama contact ni du ma la envoyé lien rek mu mel ne ki ma la envoyé force nga war a jëflanteeg moom de déedéet émission bu bees la ma envoyé la ko bu la neexee nga seetaan bu la neexee bul seetaan bu la neexee nga abonné bu la neexee bul abonné bu la neexee nga zem bu la neexee bul zem bu la neexee nga partagé bu la neexee bul partagé comme Alaaji Ndiaye ca Germanie Alaaji Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax Tektal TV ñox nag ak Abdou Khadir Wade Barcelona Gandiol sëñ Modou Ndiaye nag fii ma ñëw ak moom nii mooy wàllum fay bor lu jafe sëriñ su bari moom da cee wóolu boppam am na ñoo xam ne liñ leen yoreel bu ñu leen fayee dootul njàmbat dootul ñaxtu
dootul xultu te ku leen di jógee du xultu ñu puus la nga jëm nale ndax fay bor am ñooñu état bee leen war a fay am ñooñu ay sociétés yu mag a leen war a fay am na ñooñu ñett a leen war a fay te moom nag nee na wàllum fay bor moom yor na ci loxo am naa sama xarit bu nekk États-Unis ku ñu yoreel ay nangami million kooku moom bu ko fayee moom bu ma jël sama wàll rek moom dinaa ci dagg bee avion dem Dubaï nag noosi jóge fa dem Allemagne noosi dem kii kooku kay li nga ko yoreel moom mooy loolu quoi nee na daal